السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من seen mbokk jullit Abdoul Aziz Touré fii ci Fass maa yëkkati ay kàddu tàmbalee ko ci nuyoo bu tedd bu sell. nuyoo bi mu di ko tàmbalee ci sunu xalifa al Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir Mbacké, yal na ko yàlla bàyyi lu yàgg mu ànd ak wér gu yaram. di nuyu sunu xalifa bi ci Daaru Muxti, xalifa maam Cerno Birahim Mbacké, di al Cheikh Mouhamadou Bachir Anta Mbacké, di leen jox seen wàccuwaay bi leen yàlla jox. di jaare ci loolu nag di nuyu mboolem mbokki tariqal muridi yëpp tàmbale ko ci kilifa ya jaar ci sët yi yëpp, jaar ci cheikh si, jaar ci jawriñ yi, jaar ci taalibe yëpp. di jàllale nuyoo bi itam mu jëm ci jullit yëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kàddu yi day kàddu yi cant yu ma bëgg a tàmbalee nag ci am njaal wala ziyaar ci niñ koy waxee ci tariqa bi sunu rek sëriñ baax Mbacké, yal na ko yàlla xare aljanna. yëg nañu ak génn addunaam, yal na ko yàlla xare aljanna, yal na ko yàlla xare aljanna, yal na ko yàlla xare aljanna. yal na yàlla wuutu ko ci njabootam, fa mu féete woon njaboot ga ak fa mu féete woon Daaru Muxti ak fa mu féete woon tariqa bi ak diine ji, yal na fa yàlla féete. yal nañ ko yàlla fayal taxawaayam bu rafet. te ji ma yëkkati samay mbokk, samay soppe, samay rakk dama ko defal at yu bari, defal ma ko ren. da ci daa ànd, da ci daa bokk, yal nañ ko yàlla fayal. cant gi nag gannaaw bul sant yàlla mu màgg mi nga xam ne moonu booleeg ay bokk yu baax, boole nag ay dëkkandoo yu rafet yu baax, yu mën a rafetal ak dëkkandoo. lu ma ñàkk solo sañ na ma seere ni dëkkandoo gi nekk diggante Daaru Muxti ak Fass, te rafetal ga tàmbalee woon ca mag ña, ca maam Cerno Birahim Mbacké rahmatullahi wa ridwanuhu alayhi, ak sama wajju Sëñ Haadi Touré. rafetal ga tàmbalee foofee sañ na maa seere na ba léegi day waa Daaru Muxti ñu ngi koy rafetal wu jéggi dayoo. ñu ngi may taxaw, loolu maa ngi koy seereel jullit ñëpp, maa ngi seereel jullit ñi Sénégal ñëpp ne sama dëkkandoo yi ci Daaru Muxti, ñenn ñi di samay waajur, ñenn ñi di samay mag wala samay rakk, ñenn ñi di samay doom ci waa Mbacké, c'est ci maam Cerno Birahim yi, ak seeni jëwriñ ak seeni taalibe ak seeni dëkkandoo ci biir Daaru Muxti. yàlla xam na ne taxaw nañ ma taxaw bu rafet, te maa ngi koy seereel yàlla, te xam naa ne moom ko gën a gis. te maa ngi koy seereel mboolem bokki jullit yi ci Sénégal ak mboolem adduna bi, ndax sax mu nekkum royukaay ci diine yi. ñu xam ne ay tariqa wóor noo tàqale,
ay ngiri ki woote wóor noo tàqale danoo war a doon menn mbooloo te danoo war di dimbalante comme ni ko alquran waxe wa taawanu ala al birri wa taqwa day leen dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla wala taawanu ala al ismi wal udwan waaye bu leen dimbalante mukk ci bakkaar ak tooñ ay dongay daara yu mel ne man Abdou Aziz Touré maag samay dongo ñu war a bay nga xam ne waxoon naa fi daaw daananu bay dugub ba àggal te du te commerçant bu ñuy wax moo silla danga bëgg a tudd tur wi commerçant ñuy wax moo silla ci Mbàkke Kajoor jaay nu lu mat ñetti téeméeri bëri koy dugub daaw moom wàññi ko na daaw ñaari téeméer lañu jaay ndax lañu bay waaye ay dongee daara yu demee ni nun soxla lu toll noonu ci dugub te nun kenn danoo yarewul jàmbat wala tawat wala dem ñaani may nu nangam mbaa dimbali na ci nangam mbaa wayaani liñ ñu tàmm yare daal mooy liggéey ak jàng alquran ak jàngale ko te yem ci loolu la suñu wëj fi ñaari bàyyee woon moo tax mënuñu lu may bu bokk bi tooyee nu daw bay lu mën a bay ci dugub ak ci gerte léegi nag bu ñu bayee tool bi suñ tool dugub mu ëpp nu doole mënu ci dara waaye sëñ Abdou Mbàkke sëñ Abdourahman Mbàkke bu sëñ Cheikh Khady at mu jot mu yebal rakkam sëñ Ousmane Mbàkke rakkam mu ànd ak soxnaam soxna Ndike ànd ak ay jigéenam ay axawaatam soxna Maam Fatek soxna Abi soxna Musli ak ñeneen ci aw jigéen ak nag jëwriñ yi ak góor ñi ñoom ñëpp ñu ñëw ci tool ba defal ma fa loo xam ne mënulu ma ko sama bopp wax dëgg mënulu ma ko sama bopp wax dëgg yàlla mbooloo mu tel ne ma fa daje defal ma fa lañ ma fa defal yàlla xam na ne mënulu ma ko sama bopp te loolu yéen ñëpp xam ngeen ko ñëw defal ma ko te dañ koy def defe ne wu rafet wu mat sëkk boo xam ne bu yàlla dogaloon sax ma bëgg ne ginnaaw sama mbokk yu baax yi ñu ñëw di ma dimbali mbooloo war fa daje kon naa wut lu ma dugg ci añ bi sax sa laaw ñu delloo ma ko loolu di ndimbal lu rëy góobal ma tool ba daal di koy ngar def nañ ko ren def ko daaw jéeg yàlla nañ ko def at yu bari te at mu jot suñ borom yàlla gën noo gërëm gën leen a gërëm at mu jot suñu mag ñi gën a kontaan ci ne suñu sët yi nu bàyyi gannaaw de lanu tàmbali woon ci kóllëre ñoom de ñoo nga ca xam naa ne lu ci manqué de ci man Abdou Aziz Touré la manqué ngir sama doye di xëy na ak sama ñàkk wér ak waxtu xam ngoo xam ne daara ji jël na sama waxtu lépp waaw daara ji jël na sama waxtu lépp waaye ñoom day wax dëgg yàlla taxawu nañ ma taxaw bu rafet taxawu nañu alquran taxaw bu rafet que ñoom jamono yi ñuy dajale taalibe yi pour ñu ñëw góob si tool bi jàpp ñu ne sax Abdou Aziz Touré la ñuy dimbali ñoom dañoo gëm ne ginnaaw lii ay dongo ñoo koy lekk pour mën a jàng ñoom ñu leen di jàngal ñoom dañoo gëm ne alquran la ñuy liggéeyal waaye kon xanaa suñ nama sukk ci kanamu borom alquran yàlla mi ko wàcce woon ñaan ko ne ko sama mbokk yi sama mag yi sama rakk yi yàlla nag ma leen fulal fay gi ful ko ba mu àgg fa sa mag gi àgg te fayal ma leen maa ngi leen di sant ñoom te ku lim juum waruma woon a tàmbali lim bi ndax ma ne sëñ Ousmane ak ñi mu àndal war na maa wax ne ànd naag ay rakkam yu góor tudd naa aw jigéen te kon war na maa tudd ay rakkam yu góor yu muy àndal at mu jot ñoo mu nga ci njabootu sëñ Xadi ak njabootu sëñ Modou Awa Balla sëriñ Abdou Aziz Mbacke bu sëñ Modou Awa Balla rahmatullahi wa ridwanuhu alayhi ak ñeneen ñu ñu àndal ci ay doomi ki sët ak njabootu waa ko sëñ Abdou Xut njaboot gépp waa ko sëñ sama xarit sama soppe boobu sëñ Basiru Anta Ñaŋ xalifa bi
waaw ñëpp te li ci gën a yéeme mooy kilifa yi ñëw jiite ko jiiteel ma ko ñoom de neewuñu nguur si moom daa wéradi ba munta ñëw sax ci tool yi loolu seetuñu loolu xooluñu ko ñoom daal dañoo xool ma ay dongo ngi nii yu yëngu ci alquran mënalul ñu seen bopp dara kon nag daanu fi liggéeyal alquran liggéeyal fi yàlla loolu la rek la ñu xool daal di def ca tool bala ca war lépp loo xam ne xaajunu koo man kon nag lu bon bon war nañoo yëkkati suñu kàddu sant leen sant yàlla ñu mu wutal ay dëkkandoo yu baaxe ni njëndale ma ak ñoom boole ma ak ñoom boole wen wu rafet wi ñu ànd ak man ànd bu rafet bii di ma dimbali yéexeeti ndimbal sant yàlla moom i santit nag kilifa yi te tàmbalee cant ko ca seeni kilifa suñuy kilifa sax lay wax Cheikh Mountakha Mahamadou Bachir yàlla na fi yàgg te wér ak Cheikh Mouhamadou Bachir Anta Ñang Mbakke xalifa Daaru Muxti te kilifa yooyu lay tàmbalee cant ga ndax njaboot bu la defalee dara da nga ko war a sant waaye da ngaa war a tàmbalee sant ko ci kilifa yi nga xam ne buñ ci joxewul ndigal wala ñu muaarada ca du am bay sotti kon ba cant gi foofu lay tàmbalee jaare nag ci sëñ Abdou Mbacké mi nga xam ne moom moo jël initiative wooteloo ko rakkam sëñ Ousmane ñu ànd ak kilifa ya ànd ak kilifa yi Daaru Muxti sëñ Bachir Abdoul Quddus waa kër sëñ maam waa kër sunu wayjur sëñ Modou Awa Balla Mbacké sëñ Modou Awa Balla saa bu may wax rek ci moom ci digganteem ak sama papa damay fàttaliku ànd bi nga xam ne bii moom la ñu àndoon ñoom ñëpp waaye kër maam Thierno ci boppam ak sëñ Adi sax cee tàmbalee waaye maam Thierno ak njabootam ñoom ñëpp ba tax sëñ Modou Awa Balla ñëw Fass Touré am at comme ni ma ko safóoru sëñ Modou Awa Balla moom ko net lii ci sama net nee dañoo ñëw Fass sëñ Modou Awa Balla dafa ñëw Fass seeti sama papa sëñ Adi bu ñëwee dafa wooru bëkk néegu sëñ Adi bàyyi day jeng mu woo ko mu ñëw si kanamu sëñ Adi mu ne ko danaa bëgg nga dem ci géejtu sëñ Adi boo demee nga indi fa aw nag akom xar mi ñu rendil ma ko maa ngi ñi ma àndal jóge Daaru Musti nag bi ñu rendil ko waa dëkk bi ba waa dëkk bi xam ne borom kër gi ñëw na xoolal ji jëf di rafet day daal di dem sëñ Adi ngi dégg te kontaan ca lool day daal dem defe ko ni ko sëñ Modou Awa Balla waxe googu kóllëre gu rafet bu nu ko donnee man ak waa Daaru Musti te man ma doye di lool ñàkk solo lool daara ji jël sama waxtu lépp li ma waroon ci yeneen wecc defuma ci dara bu daara ji jàllee wér gi alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi sant yàlla waaye ñoom xooluñu loolu lépp xanaa taxaw bu rafet lu ñu yëg lu bokk ci man ñoom ñuy kilifa yi ñoo daal di jóg joxe ndigal man de wax dëgg yàlla teral nañ ma teraanga joo xam ne yi as gor am na foofu boo fa àgg moom ci teraanga daanaka rey nga ko loolu liñ ma def as gor am na foofu boo fa àgg moom ci teraanga daanaka rey nga ko te loolu lañ ma def kon nag maa ngi leen di sant li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llaha ku santul nit ñi santoo yàlla waaw xanaa lu nit santali kay xanaa boo bayee sa tool ba mënoo sa dara ba dara booloo jeex see bokk dëkkandoo ñëw bàyyi seeni itte woo seeni taalibe ànd ak ñoom ñëw taxaw leen ñu def ca tool ba des ca war def lépp te yow mënoo sa dara bu mu àgg xanaa loo santali da nga leen sant man de maa ngi leen di sant gi it maa ngi koy seereel boroom asamaan ak suuf moom mi nga xam ne moo santaane lu rafet te ñoom de def nañu lu rafet waaw defal nañ ma lu rafet te ñu ngi koy defal di ñëpp alhamdulilah rabbil alamin sant googu tàmbale ci kilifa yi ci xalifa ya jaar ci sëriñ sëpp
ñi nga xam ne yow service Darou Mouhty si bàyyiwuma kenn ñoom ñëpp a yeble ñoom ñëpp a annoncé sax ci rajo ba joxe ndigal ñu yeble ñu ñëw ñenn ñu ànd ak ñoom ñëw taxaw leen ñu defaral ma tool ba ah loolu de maa ngi ci sant bu baax a baax a baax ci santaane di sant itam sama yeneen mbokk yi ko dégg ci yeneen gox yi daal di ñëw ndax gox yu bari daje nañ fa ci ñoo xam ne ay taalibe waa Darou Mouhty lañu te sëñ baa leen woolu ñu daal di jóge ca dëkk yi ñu ne daal di ñëw ak yeneen dëkk nag ak yeneen tarixa di santaale mboolem ñu jóge woon ci dëkk yëpp ñëw rek bëgguma tàmbali di lim su ma limee mën naa am ñu ma tuddul mën na maa fàtte sax ndax mu nga mën na maa fàtte te fàtte yëpp bi ci yées mooy ngay lim ñoo defal teraanga ñu doon juróom nga lim ñett fàtte te ñaar mbaa kenn loolu boo waxee du fàtte moom dafa baaxul moo tax bëgguma lim dama naan rek mboolem ñu ñëwoon ca las àllarba ji passé defal ma fa teraanga juree joojee nga xam ne sëñ Abdou Mbakke bu sëñ Cheikh Khadim moo ko woote loo ko rakkam sëñ Ousmane yëgal ko kilifa yi Darou Mouhty ñu ànd kook moom joxe ndigal yenn kilifa yi ànd ak moom ñëw yendu fa wallahi alazim sama xol bi sedd na wallahi alazim kontaan na wallahi alazim maa ngi ñaan yàlla mu kontaan loo leen adduna ak àllaaxira te ñaan ngoo gi xam naa ne ñu ma féete kaw fuuf ñaan nañ ko laata may judd waaye du tey ma teg ci sama ñaan ak lu mu ñàkk solo maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax maa ngi leen di sant jullit ñëpp ñu ñëw ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te mënuñoo ñëw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sama borom yàlla mu nongul leen coono yi ngeen fa daj waaw sama jigéen boobu nga xam ne moom day ànd ak waa këram moo tax sax damay wax aset ne ko soxna si sa bàjj na bul sàggan mukk ba mu di dafa jiitu te itam na nga dem seeti ko Darou Mouhty boo demee laaj ko ba xam fooy féete te fu mu la féeteloo nga féete fa te waa Fass jigéen ñëpp buñ ñëwee dañ nekk ci ron kilifteefum fu ñu leen féete fa ñu féete fa yaakaar naa noonu lañ ko defee it kon nag maa ngi sant jigéen ñi di sant góor ñi di sant kilifa yi ak jawriñ yi di sant képp ku fa ñëw ak lépp loo fa def ak ñu doon indi ndox ak ñu doon indi glace ak ñu doon indi ay mbuusi tàngal ak ñu doon lépp lu fa waaye def yëngatu ko fa ci yaramam wala ci alalam maa ngi koy sant di ñaan suñu borom yàlla mu wutuma ci sant ma leen te fayal ma leen daanaka dama bég ba xaw ma lu may wax kontaan ba xaw ma lu may wax luum ba xaw ma lu may wax waaye lépp maa ngi koy bàyyi ak sama borom yàlla moom mi nga xam ne moo yor lépp samay borom fépp di ko ñaan mu fayal ma leen pay goo xam ne gi seen xol dana sedd tey gën di sedd rek te insha allahu taala noonu ko ñaan te di ci am yaakaar ndax ñaan la gu ñuy def di ko tawassul ci jëf bi rafet ji ñu jëfal ko borom asmaan suuf jëfal ko alquran te jëf ko ngir yàlla dong waaw kon nag alhamdulilahi rabbil alamin yàlla ma leen yàlla fayal maa ngi jégalu itam lépp li nga xam ne maa ngi koy manquil ci àlaqat yi am diggante Fass ak Darou Mouhty te mu waroon ma te defuma ca dara ngir ñàkk solo ko ñàkk fayda waaye maa ngi jégalu lépp di feddali kóllëre gi di feddali kontaante gi di feddali gi ànd gi bu baax a baax diggante Fass ak Darou Mouhty te su ma nee Darou Mouhty wax naa Darou Manaan su ma nee Darou Mouhty wax naa Touba su ma nee Darou Mouhty wax naa yoonu murid yëpp yoonu murid wépp te kon wax naa ci jaan yi ak xaadir yi ñëpp maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu